salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk jullit yi mbokk talibé yi ba léegi rek ñu ngi ko ànd ak soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café fii ci résidence Xaadimu Rasuul ci ndog yi nga xamante ni moom la sang bu tedd bi di amal fi nga xamante ni moo di kër Sëñ Tuubaa bi nga xam ne mooy d'accord ak jumaa ji waaye si noonu commission café gi nekk noonu ci 4e jour édition 2025 gi noonu Sëñ Maam Mor borom café Touba laay naan nekk noonu tamit nekk ci café ginnaaw bi nga xamante ni suukar na bay jëri macha allah liggéey bi am solo lool ñu jaajëfal baax jëwriñ Sëñ Daam Café ak mbooleem commission bi nga xamante ni ñoom la seqal liggéey bi leen fàttali rek ñu ngi fi nga xamante ni moo di kër Sëñ Tuubaa gi mooy si noonu commission yi nga xam ne ñoo war a jël si café gi ñoom ñëpp ñu ngi ñëw taxaw ngir bëgg incha allah jox leen seen i café ñu mën koo yóbbu càllale waaye ñu ngi jaajëfal baax soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café bindum Serigne Modou Fatou xëri Serigne Modou Fatou Serigne Massamba liggéey bu am solo bi nga xamante ni mi ngi koy liggéey fi nga xamante ni moo di résidence Xaadimu Rasuul waaye nag commission bi nga xamante ni ñoo yor PM si njiital jëwriñ Sëñ Baye Talla Gueye suñu yaay soxna Lawa soxna Ndey Dégeen nga xamante ni nag ñoom soxna Maguette ñoom te ñoom ñoo féete fi nga xamante ni moo di équipe bi xam ñooy dagg mburu yi waaye buñ daggee ba nag daal di soos nag buñ ko soosee ba noppi nag daal di koy jébbal jëwriñ ji nga xamante ni moo yor mburu yi ngir mu distribué ko mi Baye Talla Gueye ngeen gis noonu mburu yi ginnaaw bi nga xam ne ñi ngi soos ndànk-ndànk commission yu bari jël si nañ waaye nag ñu ngi jaajëfal baax a baax jëwriñ Sëñ Baye Talla Gueye ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni mi ngi koy jàppalee soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café Touba kon nag ba léegi rek Ahlu Café Touba yokk ba si jiital soxna maam Jaara Mbacke ak soxna May Boussa suñu yaay Fat Diagne yaay faali ak sëñ Naar Jenn ba si maam Thierno Ndiaye sëñ Xaadim sëñ maam Cheikh nga xam ne ñoom ñoo seq li nga xam ne moo di Ahlu Café Touba yokk ba ren ak daaw ñu nekk résidence Xaadimu Rasuul fekkoog ki nga xam te ne moo di soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café ginnaaw nga xam ne mbokki taalibe yi ñu ngi toog ku nekk tiim say mburu say kaas di taaxiru li nga xam ne moo di waxtu bi rek ngir ñu amal li nga xam moo di dog bi waaye nag commission bi nga xam te ne ñoo yor li nga xam ne moo distribué mi joxe nga xam te ne ñoom tamit ñu ngi ci lal bi di jox mbokki taalibe yi nga xam ne yàlla suñu borom dogal lañ ñu ngi toog ci li nga xam ne moo di lal yi ngir jox leen li nga xam moo di bisaab bi ak café yi di taaxirlu rek incha allah ngir waxtu bi ngir ñu amal li nga xam ne moo di waxtu dog bi ngir noonu rek sécurité yi nekk na ñoom tamit ginnaaw ba nga xam ne def nañ barrière yi waaye ngir bañ liggéey bi débordé nga xam te ne ñoom tamit ay jàmbaar lañ waaye di gis noonu rek soxna Ndey Dégeen nekk na moom tamit macha allah ñu jaajëfal baax a baax mboolem commission yi nga xam te ni ñoo ànd ak soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café nekk ci li nga xam te ne moo di liggéey bi ndax ku ne xam na ne liggéey bi du benn fan du ñaari fan weer la waaye nag teewul na ñoom ñëpp dañoo engagé bàyyi seenum xëy bàyyi seen yite yëpp rek nekk ci liggéeyal Serigne Touba bi jaare ko si li nga xam ne moo di soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café waaye mbokki taalibe yi toog noonu ci lal yi ku ne xam na ne nag moom mën nañ ne tey jii nag mooy 4e jour ci weeru koor gi édition 2025 ñu ànd ko ba léegi rek seen site Ahlu Café TV ci liggéey bu am solo bi nga xam te ni soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café mi ngi koy def fii ci kër Serigne Touba gi jëmale ko ci mbokki taalibe yi mais ku ne xam na ne mbokki taalibe yi ñu ngi toog ci lal yi tiim seen i kaas seen i mburu di taaxirlu waaye équipe bi nga xam ne ñoo café gi ñoom tamit ñoo nekk nii nga xam te ne ñoom tamit nag dañuy sol cafetière yi dugal ko ci lal yi ngir mbokki taalibe bi bu waxtu dog jotee ku ne rek la nga war a yitewoo lépp rek day fekk mi ngi ci lal bi kon ñu ngi jaajëfal baax a baax mboolem commission yi rek waaye nag ba léegi rek comme ni nga ko baaxoo amale saa su ne soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café nekk nii ñoom te ne moom tamit muy jàmbaar di ñaayu xere di ko bëgg Serigne Touba ñu ngi ko ñaanal baax yàlla suñu borom gën ko fa yàggal te may ko wér ngir si noonu rek mbokki taalibe yi ba léegi rek comme ni nga ko baaxoo waxale saa su ne rek waxtu ndog moom mën nañ ne minute yi néew moo ci des gis nga mbokki taalibe yi ñu ngi di xelli kaas yi ngir taaxiru rek li nga xam ne mooy waxtu bi incha allah ngir ñu amal li nga xam ne moo di dog bi waaye nag ba léegi rek comme ni nga ko baaxoo amale sécurité yi nekk noonu ñun tamit ñi ay jàmbaar lool waaye nag di profité rek ñu tàll loxo ba léegi comme ni nga ko baaxoo wax rek képp nga xam ne liggéey Serigne Touba ñoom moo xam